asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen di nuyu di leen ziar leen fàttali yéen ak seen canal Galsen Tube le canal des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tay bi nag comme ni nga ko xamee waxoon nañ ko ci vidéo bi passé playlist bu bees bu ñuy commencé tey la muy wax ci option de monétisation yi nga xam ne moo nekk ci biir YouTube. option de monétisation nag boo ko déggee du monétisation externe yi nga xamante ni moom ngay utiliser pour di monétiser faneen wala di jaay ay produits fa déedéet option monétisation interne yi nekk ci biir YouTube la yoo xam ne YouTube si boppam ngay utiliser pour mën koo def waaw yooyu nag xam nga biñ ci gën a xam mooy bi nga xam da ngay dugal ay vidéo boo monétiser publicité yi ci daw nga ciy gañe xaalis boobu mooy général bi voilà te boobu moo ëpp tam li nga ciy gañe mais am na yeneen option nag yoo xamante ni ça dépend ci tibu canal yi ngay def ak ndax di nga ko mën a utiliser doo ko mën a utiliser mi ngi dépendre ci sa tibu canal ak sa audience voilà li nga ciy gagné ak li nga ci dul gagné tam mi ngi dépendre si tibu sa tibu audience ak tibu vidéo yi ngay def waaw foofu la dépendre mais lu ci mën di am dinañ si ñëw def ci ay leeral li nga xamante ne mooy monétisation pure et dure li nga xam ne mooy publicité yi def tam ci souscription yi ma ñi nga xam dañuy abonné sa chaîne di fay par weer pour mën di seetaan ay contenu loolu xam naa ñuy def ay série peut-être des fois ñoom lay gën a arrange ak ñi nga xam ne peut-être ay artistes lañ bëgg seen audience di leen jàppale financièrement ak tam ci li nga xam mooy merchandising maanaam nan ngay am ay sites yoo xam dañoo collaborer ak YouTube nga fay mën a dem di def ay design ay produits yooyu nga koy présenter sa ay vidéo su nit cliquer ko fa ñuy jënd ñu fay la ci xaalis voilà daanaka affiliation la mais interne la YouTube mooy collaborer ak ñooñu yow doo gérer dara yow da ngay dem configurer sa produit di ko présenter jeex na fa ngay yem voilà ku cliquer jënd beeg jaay beeg fay beeg yëpp YouTube moo koy gérer di la ko dugalal ci sa biir AdSense voilà noonu lay demee voilà ak li nga xamante ni moom mooy super chat super sticker et cetera voilà yooyu yëpp dinañ ci yow benn bu nekk def ko vidéo bu moom point par point lu si nekk ñu leeral leen ko moo tax du nekk ay vidéo yu gudd tellement mais ay vidéo explicative la yoo xam ni point yooyu dañuy bëgg mu leer si ñëpp kenn ku si nekk nga xam option yooyu ba pare option bu ci nekk bu laajee paramétrage ñu wan la nan nga koy paramétrer bu ko defee fii yow loolu la lay intéressé wala sa type bu chaîne nekk chaîne boo xam ni mën na participer ci loolu su ko defee nga mën ci bénéficier wu parce que comme ay option monétisation la tamit waaw ñu wax ko ñëpp xam ko ku ko bëgg a def ko ku ko bëggul def na mu nekk xam ko mais peut-être bëggoo ko def wala sa audience permettre la ko voilà comme ni ñu ko waxee nag du façon yëpp canal yëpp ko mën def loolu su nekk day am canal yu mu arrangé ak canal yu mu dul arrangé mais de toute façon waaw dinañ dem léegi ci ordinateur bi wan la option monétisation yi bii mooy vidéo numéro 1 muy introduction bi kon duñ def lu dul dem ci ordinateur bi wax la li ci yem léegi nag balaa ñu siy dem bu ñu jeexalee ci loolu dinañ def benn vidéo tampon lay nekk vidéo tampon mooy lan parce que bu ñu jeexalee ci option monétisation YouTube dañuy dem incha allah rabbi ci li nga xam mooy AdSense bëgg nañ AdSense li ci nekk yëpp point par point onglet yëpp ñu expliqué woon nit ñi ba mu gën a leer si parce que dafay am ay questions techniques des fois yu ñëw yoo xam ni waaw wanee rek nga ko mën a leeral leen nit ki parce que la ma ne wax boo waxee tamit du leer ni mu war a leere moo tax yooyu yëpp dinañ si ñëw def ci ay leer incha allah rabbi diggante nag vidéo AdSense yi playlist option monétisation playlist AdSense dinañ fi doxale soo bëggee jël sa YouTube changer AdSense bi yóbbu ko ci beneen AdSense loolu nan nga koy defee maanaam ngay modifier sa monétisation jël ko ci benn AdSense yóbbu ko ci beneen AdSense parce que mën na nekk mais dafay xaw a difficile des fois parce que dafa am affaire yoo war a def ba pare soog koo def muy déplacer canal bi ci email bi wala déplacer AdSense ci email bi wala ajouter administration wala dem ci onglet privé yooyu nag léegi-léegi mooy poser ñi ko bëgg a def problème nga cliquer mu lay rejeter di la indiwaat ci compte bu njëkk ba dinañ koo leeral incha allahu rabbi kon duñ def lu dul dem ci ordinateur bi tout droit ñëw won leen loolu ci aju. waaw gars yi kon léegi ñu ngi ci ordinateur bi ñëwee ci ordinateur bi la ñuy def voilà avant ñuy dem nag nga bàyyi xel bu baax fii gis nga dollar yu vert yi voilà parce que xam naa dinañ ci wax tuuti voilà parce que mooy monétisation annoncée voilà léegi fan la ñuy ñëw fii la ñuy ñëw monétisation waaw fii ñu bind monétisation ngay cliquer mën nga dugg nag léeg-léeg mu bañ a afficher bind monétisation def symbole bi kase comme si ëpp ñuy connecté wu téléphone exemple ñu cliquer hamburger bi fii voilà mun nga dugg fekk ji nga yëpp nekk ay icône nii ay icône su nekk ay icône bii moo concerné monétisation muy dollar bii ñu fi def nii voilà moom ngay cliquer soo ko cliquer gis nga indil nañ ci option monétisation yi ñu cliquer waat hamburger bi pour table bi génn voilà indi nañu ci option de monétisation nag ay partie la partie bu njëkk bii moom moo concerné onglet yi li ngay gis nii moo concerné partie bi ci suuf ji nga moo concerné ressources yi pour yenn fi ngay dem pour ut ay information ci monétisation bi ak ci YouTube ak ay demee noonu voilà beneen partie bi nag moo concerné information yi jëm ci sa monétisation ak contrat yi nga am ak YouTube dinañ si ñëw léegi voilà léegi partie bi boo xoolee lu mu ñu defal publicité vidéo defal ñu produit defal ñu souscription defal ñu super publicité vidéo mooy onglet annonce bi produit mooy onglet merchandising
souscription moom mooy souscription fii super produit super moom mooy super bi si mooy super chat super sticker bi ngay dégg voilà noonu la demee. léegi nag benn bu si nekk option monétisation la boo xam ne mën nga ko am directement ci sa ay vidéo voilà ñi si ëpp nag benn bii rek xam nga la ñuy monétiser comme sama classe Galsen Tube bi benn option bi kase lay monétiser ak bii yokk nañ ko mais bii moom taxul daanaka moom solo fii suñu dëkk yi mais nag activé nañ ko quand même super chat super sticker bii produit activé wuñ ko souscription activé wuñ ko waaye nag ci série de vidéo yi yëpp dinañ ñëw woon leen nuñ koy activé pour ñu ko bëgg activé ñu mën ko activé woon incha allah rabbi léegi bi si jiitu moo nekk nii gis nga publicité léegi mooy onglet bi bu ñu ko cliquer ñu nga dum ñu defal indil nañu tuuti information éligibilité aux annonces bu defal ñu vous avez correctement évalué la plupart de vos vidéos lii nag lu tax mu def ko mooy li ñu doon expliquer keroog évaluation yi muy def sa vidéo yi maanaam booy dugal ay vidéo fi ngay wan YouTube fi mu lay waxee ni yow nga wane ni sa vidéo yi amul benn problème bu ko defee après système bi après lay dina xool ba xam li nga wax dëgg la soo évaluer vidéo yi bëri ni amul problème ba système bi gis ni évaluation yi nga def yëpp yu normal la léegi dañ la koy defal automatique noo xam ne li ngay évaluer ci la ñuy basé voilà pour wane ni loolu mooy la mooy sa par exemple boo dugalee vidéo bi am yu garaaw yow waroo dugal vidéo bàyyi noonu bëgg ko monétiser yow da ngaa war a cocher ay option wane vidéo bi kat am na lu vulgaire wala am na saaga wala am na tuuti nangam et cetera comme ça ñoom ñu xam yan publicité lañ ciy dawal ak yi ñu ci dul dawal parce que annonceurs yu bëri publicité vidéo yi am yu garaaw duñ ci bëgg a dawal seet ay publicité léegi gis nga bu ñu cliquer fii afficher l'évaluation gis nga vidéo yëpp la basé wu pour def évaluation bi gis nga 168 vidéo voilà gis nga yëpp def nañ évaluation yi léegi nag ñu ñëwaat aperçu léegi boo xoolee ñi ngi fii publicité vidéo bi loolu lañ fi defal mu defal ñu les annonceurs peuvent diffuser des annonces sur vos vidéos à condition que celles-ci respectent nos consignes relatives au contenu adapté aux annonceurs maanaam mu defal ñu maanaam annonceurs yi mooy ñi nga xam ne ñooy fay YouTube publicité yi ngeen di gis booy seetaan vidéo publicité yooyu di daw ñi moom publicité yooyu fay YouTube pour YouTube dawal publicité ci sa vidéo ñoom ñooy annonceurs yi léegi nag mu ne la annonceurs yi ñoom dañuy diffuser ay annonces dañuy daal fay YouTube pour muy def ay publicité ci sa vidéo yow léegi nag loolu nag dafa war a am ay conditions yoo xam ne nag da nga koy respecté mooy conditions yi YouTube teg pour monétisation mooy vidéo yi waroo cee def lu ay sexualité waroo cee def violence warul génnee loo xam ne dafay génne ay xale lépp loo xam ne daal dafay choquer nit ñi daf leen di day jaxase nit ñi loo xam ne dafay indi haine dafay jaxase ci wàllum religion ci wàllum ay xeet ak yu demee noonu maanaam daal nit nag lépp loo xam normalul ñaare yàlla bind na nit loo xam ne conscience am dina xam ni normalul maanaam vidéo booy waaj dugal rek yow su la leeree lii may dugal baaxul jàppal ne règlement yi tere na quoi du simple la parce que kenn ku ne sa conscience mën na nekk sa régulateur voilà léegi bu ko defee nag vidéo yooyu la YouTube di wax soo respecté nag conditions yoo xam ne vidéo yu normal ngay dugal yoo xam ne amul dara luy choqué benn doomu aadama yooyu la YouTube annonceurs yi préféré pour dawal seen ay publicité donte nag YouTube da nga ciy gis ay vidéo yoo xam ne waru cee nekk vidéo yooyu doy waar voilà mais nag toujours ñoom tam ay nit lañ ak ay machine ñi ngi nekk di saytu machines yi ñu détecté supprimer wala ñu bloqué ñoom it nit ñi duñu détecté supprimer wala ñu bloqué parce que noonu lay demee voilà parce que vidéo yi dugg YouTube ay milliards vidéo la par jour dafa bari léegi loolu mooy li nga xam ne moo jëm ci publicité yooyu nag maanaam boo fekkee ni mooy publicité yi daw bu nit ñi seetaan vidéo yi amoo droit nag yow cliquer sa ay vidéo di seetaan sa ay publicité loolu nga bàyyi ko xel bu baax amoo droit benn yoon cliquer ci sa ay vidéo pour seetaan sa ay publicité soo koy def suñ ko détecté dañuy dindi sa monétisation te dañ lay bannir dootoo mën a démonétiser YouTube boobu moom buñ tëjul YouTube itam bàyyee la ko dootoo ko mën a monétiser te des fois sax ñu tëj seen YouTube bi parce que dañuy jàpp ni da ngay yàq seen business parce que YouTube ay milliers de milliards de dollars la ñuy gagné ci YouTube par weer loolu nag ñoom seen bakkan lañ ci teg kenn du leen ko yàqal yow nag dugal nañ la ci programme bi parce que gis nañ ni comme nit ñi ñooy dugal vidéo yi kon ñoom kat xaalis boobu war nañ koy séddoo ñuy dugal vidéo yi parce que ñuy dugal vidéo yi ñoo dundal YouTube waaye nag duñ nangu tam yow business boobu ñuy def publicité di fay YouTube di dugal ay publicité ba pare te duñ mën a gagné dara publicité yooyu du leen indil en retour benn rentabilité bu yàggee dootu ci fay publicité te bu ñu fayatul publicité YouTube day daanu YouTube nag moo tax affaire bi jël ko au sérieux bëgguñu kenn koy cliquer say vidéo di seetaan ay publicité nga bàyyi ko xel bu baax léegi nag da nga doon dugal ay vidéo am abonné yu bëri dugal vidéo yu bëri nga jékki-jékki monétiser ndax sa vidéo yi nga amoon vie yi nga amoon bu yàgg YouTube day commencer di def rappel la ko fay déedéet non parce que boobu bokkoo ko woon ci programme bi waaw bokkoo ko woon ci bi nga bokkee ci programme bi la YouTube léegi di commencer di fay ay publicité mais bi nga bokkagul ci programme bi loolu ay vie nga amoon même donte YouTube léegi commencé na
di dawal ay publicité ci chaînes yi nga xam ne monétiser kuñ waaye terewul loolu tam du la ci fay dara bi nga monétiser nag moom activer dollar verte comme yi ma la woon sànq dollar verte moo tax ba sànq moon la ko dollar vidéo boo xam nag dollar bi vertul mun naa ne doo ci gañe xaalis nga bàyyi ko xel soo monétiser te sa vidéo yi dollar yi damoo activer comme verte doo gañe xaalis de am na ñuy monétiser activer page bi njëkk bi 30 vidéos yi njëkk yi ñu def comme verte te fekk am nañ par exemple 700 vidéos wala 300 yi ci des yëpp duñu bàyyi ko noonu loolu tam yooyu monétiser wuñu sa vidéo yëpp da nga war a vérifier bu doon 1000 vidéos ba xam yëpp dollar yi verte na soo monétiser accepté nañ la tey dollar yëpp def nga ko bu verte tey à partir tey vie boo amante vie bi nag nekkul vidéo yi nga commencé léegi di dugal jëm kaw déedéet vidéo boo mës a dugal ci canal bi rek vie bu mu am à partir de tey jëm kaw da nga ciy gañe xaalis su ci publicité dawee waaw su ci publicité dawul doo ci gañe soo amoon 1000 vues yooyu ñi ko seetaan bi ñu koy seetaan benn publicité dawu ci 1000 vues yooyu doo ci gañe xaalis soo amee 10 vues yooyu yëpp bi ñu koy seetaan publicité da ci daw da nga ciy gañe xaalis noonu la parce que affaire bi xaalis bi nekkul ci vues yi xaalis bi mu ngi ci publicité yi mais nag comme publicité yi vues yooyu tax publicité yi di ñëw moo tax ñu bëri dañ naan rek 1000 vues nangam wala 500 vues nangam wala 10 000 vues nangam waaye 10 000 vues égale 0 franc voilà yu ak suñu amul publicité yi mooy xaalis bi ci YouTube waaw foofu la affaire bi nekk loolu mooy leeral bi ñu fi bëgg a def loolu mooy option monétisation nag mooy ba gën a basique ci YouTube mooy monétiser nga ay publicité daw sa vidéo ngay dugal vidéo yu bëri am vues yu bëree bëri di mën a gañe xaalis bu bëri comprendre nga léegi nag loolu moom xam nga mooy acceptation monétisation bi nga configurer dem accepter monétisation bi loolu moo xam nga def nañ ci vidéo monétisation def yi wax na ci loolu moo tax amul paramétrage bu ñu leen ci jàngal peut-être rek xëy na ñu ñëw fii tuuti wan la voilà paramètre xaaral ma fermement damaa dem cliquer ko gaaw nga ñëw fii ci suuf fii paramètre nga cliquer soo cliquer paramètre nga ñëw par défaut soo ñëwee par défaut fii après nga ñëw monétisation nga xool ba xam yëpp coché na waaw loolu tam di du am solo la waaw parce que lii mooy autoriser nga YouTube façon publicité yi mu am yëpp mu koy dawal ci sa ay vidéo soo amee soo coséwul benn fii YouTube autorisé wu ko woon muy dawal ay publicité comprendre nga publicité boppam la ci dawal te yooyu du la ci fay dara kon parce que yaa ko coséwul léegi lii ngay def par défaut bu ko defee vidéo boo dugal automatiquement option yi dañuy coséw loolu lay jëriñ voilà ñu tëj foofu léegi nag loolu bu jàllee à côté ban moo si topp produit moo si topp moo nekk nii marchandising voilà ñu cliquer ko bu ñu ko cliquer gis nga mettez vos produits en avant améliorer la visibilité de vos produits officiels pour que vos fans les trouvent plus facilement léegi nag xam nga lii comme day am vidéo boppam duñu ci ñëw dañuy ñëw rek moom wan la nii dañ lay expliquer ni moo tax voilà aperçu loolu moo concerne produit muy lan lu mu ñu wax vous pouvez concevoir vos produits officiels comme des t-shirts des pulls à capuche et des coques pour téléphone et les vendre sous vos vidéos maanaam mu def ni lii nag xam nga dafa am solo parce que nekkul yaay dem yow defar sa ay t-shirt ñëw di jaay déedéet voilà dafa am site yoo xamante ni ñoom dañuy def print on demand lañ leen tudde maanaam dañuy defar li ñuy defar ci kaw nit ki commandé ko noonu lañ ko mën a waxee jolof ay sociétés yoo xam ni ñoom dañuy am ay kooku iPhone yu vierge yoo xam ne amul dessin amul dara ay yére yoo xam ne amul dessin amul dara ay t-shirt yoo xam ne daa vierge couleur bu mu munti nekk day vierge du am bind du am dara léegi nag ñu yu ñuy def nag def ci ay dessin def ko ci site bi yow soo commandé ba pare ba nga commandé ba fay la ñuy soog a dem defar t-shirt bi livré la ko noonu la ñuy def duñ defar teg di jaay mais da ngay commandé design bi nga soxla ñu soog koo defar livré la ko léegi site yooyu dañuy collaborer ak YouTube collaboration ak YouTube mooy lan mooy yow léegi da ngay dem gubbi fa compte nga jël ci t-shirt yooyu nga personnaliser ko t-shirt yooyu nga xam amul dessin amul bind amul dara nga personnaliser ko def ci sa image sa photo wala def ci sa logo chaîne wala yaa xam daal lu la neex rek yow loo xam ni loo ci bëgg a bind la loo xam ni dina représenter yow sa chaîne YouTube nga def ko si soo ko defee nag après da ngay mën a t-shirt yooyu wala pulse mooy ay genre piliweer la am ni ñu ko waxee noonu voilà wala ay prothèse téléphone yooyu yëpp nga ñëw di ko def nag ci sa ay vidéo promotion su nit gisee mu neex ko mu cliquer ko léegi dem jënd ko ci site bi yow boo def concevoir ba pare def ko promotion sa YouTube rek ngay def YouTube moo géré lépp comme ni mu géré publicité AdSense yi site yooyu bu ñu demee bu ñu jëndee versement bi YouTube moo ko géré moo la koy verser AdSense mais ku jaar ci sa lien dem commenter sa benn t-shirt wala sa benn pulse wala sa kooku téléphone wala sa kaas et cetera ay objets yu bari la boo demee di nga ko fa gis de toute façon bu ñu ci def vidéo di nga xam ni ñu koy defee ni ñuy dem configurer ay produits yëpp dinañ ko def defal la ko ci Galsen Tube bi nga mën koo dem def soo ko bëggee def produit yooyu nag après su ko nit jëndee da nga ci am commission yooyu ci AdSense lay jaar lañ la koy fayee comprendre nga loolu mooy marchandising waaw da ngay def commerce ci biir YouTube te doo defar benn produit yow te da ngay présenter sa ay produits te produit doo leen defar keneen na koy defar jaay ko jël ci commission jox la sa wàll voilà
loolu mooy li jëm ci merchandising. léegi beneen bi stop ban la muy souscription bi moo ngi nekk ni gis nga ñu cliquer ko mu beeku waa gis nga xam mosoon nañ ko fi configurer yàgg na doon ko wane mais après dañ ko dindiwaat comme ñun utiliser wuñ ko woon mais nag xam naa dinañ ko configurer waat bàyyi ko fi waaw parce que dafa rafet ci canal même sax bu gars yi abonné wu rafet na ci canal voilà. léegi lu mu ñu defal ñu créer des liens développer votre chaîne et votre activité waaw maanaam mooy daal ni ñu ko mën a waxee créer des liens mooy daal maanaam nga dëgëral sa kóllëre sa digganteeg ñi nga xamante ni ñoo lay suivre voilà nga développer tam sa chaîne YouTube yokku sa chaîne YouTube mu gën a jëm kanam ak sa activité yi nga moom ngay def ci YouTube loolu léegi lan lañ koy defee defal nañu tuuti texte explicatif fii les souscriptions permettent à vos fans d'accéder moyennant une cotisation mensuelle à des badges, emojis et avantages exclusifs réservés aux membres. Les créateurs perçoivent 70% des revenus générés par les souscriptions après déduction des taxes et autres frais applicables. maanaam bu def ni souscription yi kat dafay dimbali ñi nga xam ne abonné nañ sa canal sa abonné yi maanaam ñu mën la soutenir soutien boobu ñu koy jaarale ci ay cotisation am dañuy cotiser par weer cotisation yi dina leen permettre maanaam cotisation yi xam da leen permettre ñu am ay niveau yooyu nag ay da nga koy badge ngay utiliser pour muy symboliser loolu pour bu ñuy def commentaire ñoom ñu mën di def commentaire ak ay emoji ak ay badge yoo xam ne ñeneen duñ ko mën utiliser moom la wax fii wala yeneen avantage am da nga koy réserver ñoom mooy nga dugal des fois ay vidéo yoo xam da nga naan ñiy souscription membre yi kese ñiy fay kese ñoo koy mën seetaan et cetera maanaam koo xam ne da ngay defar ay série moom mun nga ko utiliser di ci gagner xaalis parce que mën nga demande nit ñu abonné ci canal di fay par weer même bu doon 1000 francs pour di mën a seetaan sa ay série xam naa loolu canal yu bëri defaguñ ko fii mais ñiy defar série te amuñ sponsor buñ utiliser woon lii dina mën a baax si ñoom trop voilà bu def fii léegi créateur bi nga xam def na loolu moom 70% li gars yi fay moom moo koy encaissé par exemple bu nit ki fayoon par exemple 500 350 yi waa ci ki moom chaîne bi la jëm 150 yi jëm ci waa YouTube ginnaaw bañ dindee taxes yeeg yooyu voilà loolu mooy li fi am li si des nag mooy configuration bi lii den jëw étape par étape wan leen incha allah rabbi nan lañ koy configurer loolu moo jëm ci li nga xam mooy souscription abonnement itam mën nga kaa def mu nekk ay niveau am ñoo xam ne dañuy fay 500 par weer am ci avantage yu ñuy yem ñiy fay 1000 francs par weer ñi fay 5000 par weer 10 000 par weer mën nga ko def ay niveau mais li gën nag nga def ko ay montant yoo xam du so comme ay abonnement ba ñuy fay par weer dañu leen koy dagg seen carte crédit li gën nga def ko ay montant yoo xam ni nit ñi dañuy sawar a abonné nga viser ci nombre bi par exemple boo defoon abonné fay 250 par weer gars yi dañuy sawar a abonné parce que 250 moom garaawul léegi soo amee junni nit di fay 250 moo gën nga ne noo abonnement bi 2000 francs nga am kese ay 10 personnes yu abonné comprendre nga voilà loolay avantage bi léegi bu ñu jógee ci souscription fan la ñuy ñëw dina ñëw ci li nga xam ne moom mooy produit super moom moo nekk ni super chat super sticker moom ñu bëri sax activé nañ fa activé dafa yomb da ngay coché rek mu jàll voilà lan la ñu waxal foofu mu nañu les fans peuvent acheter des produits sur votre chaîne pour interagir avec vous lors des diffusions en direct première ainsi que dans le cadre de la nouvelle expérience de mise en ligne parmi les fonctionnalités super chat et les super stickers mu ne maanaam ñi nga xamante ni say fans lañ mën nañ jënd ay produits yoo xam ni ay produits maanaam yooyu yëpp ay sticker lay nekk nag ay sticker la yoo xam ni ay genre nit yu ndaw ak ay icône ak ay yu demee noonu la produit booy def ay direct ak yu demee noonu ñoom ñu mën maanaam di commentaire suñ commentaire badge yooyu ñuy def yooyu nag YouTube moo koy gérer yow da nga koy coché rek soo ko coché nag YouTube moom mooy wax ñooñu soo bëggee am avantage di utiliser yenn badge yi ba ñëpp ñiy suivre live wala ñuy commenter ñëpp xam ne yow da ngaa participer jàppale canal bi pour commentaire ñu fësal la kii symbole yoo xam ne ñeneen duñ ko am su ko defee nga daal di abonnement boobu nag YouTube ngay fay directement léegi YouTube loolu ñu koy fay nag ci la lay mosal tuuti waa moo tax moom xaalis bi taxul lu mu demee noonu parce que lu affaire yu ay centime yu tuuti centime nga ciy mën a gagné quoi mais nag mën nga ko activer rek comme activer bi 0 franc nga ci fay mën nga ko activer léegi boo ko bëggee activer moom après fii ngay ñëw nga dem fii moom dama comme vidéo boppam lañ koy defal waa dinañ fi ñëw expliquer nañ koy defee mais moom moo ci gën a ñàkk solo bii daal laa ci xam ni souscription ak produit yi ku am audience yoo xam ni li ngay def intéressé na mën nga ci gagné xaalis bu baax a baax voilà léegi bu ñu jógee foofu fan la ñuy ñëw dañuy ñëw ci suuf bu ñëwee suuf lan lañuy defal ressource yi nga defal nañu fi assistance bi lan mooy boo soxlaa ndimbal ci problème boo am ci sa monétisation voilà boo cliquer fii dina la yóbbu ci assistance destinée aux créateurs maanaam fii il faut nga nekk pour nga dem fa contacter pour ñu lay dimbale gi il faut mu nekk da ngaa monétiser comprendre pour créateur fii centre d'aide la ak forum bi boo cliquer fii mu yóbbu la ci centre d'aide bi comme par exemple ñu cliquer woon la ci Google la rek loolu waa du si biir YouTube waaw mooy support bi pour créateurs yi voilà gis nga
fii centre d'aide baa ngi nii bu ko defee dañ la fi expliquer information yi nga bëgg expliquer su dee liñ la expliquer réglul sa problème mun nga cliquer contacter par email wala nga cliquer fii contacter nous nga envoyer leen email bu ko defee dinañ la tontu. sooy monétiser nag pour nga jaar fi contacter YouTube lu yomb la waaw soo monétiser wul nag option contact bi dañ ko réserver rek pour ñiy monétiser waaw booy monétiser moom mun nga cliquer fii boo cliquer fii gis nga tànn benn problème mu question bi nga am nga bind ko fii après nga def suivant par exemple boo cliquer fii def suivant di nga problème bi lan la nga xool nga ne trophée créateur la am problème nga def suivant voilà di nga su fekkee réponse yi article yi ñu def amoo ci benn réponse bu la neex nga clique fii contact di nga email lañ lay defal wala chat nga cliquer email soo cliquer email gis nga dañ lay defal nga def sa tour def sa sant def sa lien chaîne bind question bi nga am voilà comprendre bu fekkee dafa am yeneen yu mu laaj nga def ko su soxlaa tam nga def ay capture écran pour ñu gën a comprendre nga def ay capture écran envoyé suñ ko jotee li si ëpp balaa muy def 24 heures dinañ la envoyé email tontu la voilà mais pour ñiy monétiser rek ñoo ko mën def voilà. léegi mun nañ ñëw fii mu def sa formé fii mooy chaîne YouTube créateur voilà koo xamante ne moom li ñuy expliquer di nga ko mën a comprendre mun nga fa dem abonné fa voilà ñu cliquer ko tamit nga dem xool. seen chaîne YouTube bu YouTube la seen chaîne YouTube bi ñuy expliquer yenn yu bari mais nag des fois ñoom expliquer yu gaaw la ci def du ñu jël seen temps détaillé la ko ba mu détaillé quoi mais nag baax na toujours boo nekkee youtubeur su dee li ñuy wax mën nga ko comprendre parce que yëpp ay anglais lañ koy def sous-titre ko français voilà mën nga dem suivre ko chaîne bu am solo la waaw mën nga dem abonné ci voilà man abonné naa si mën ngeen dem mu ngi nii YouTube créateur waaw YouTube créateur mën nga dem nga abonné ci comme du youtubeur nga léegi buñ jógee foofu ñu ñëw fii lu stop ce qu'il faut savoir di nga fii tam même si YouTube la nga règle de monétisation des chaînes YouTube soo bëggee xam texte yi ñu bind ci règlement yi fii ngay cliquer mais yóbbu la nga gis ko consignes relatives au contenu adapté aux annonceurs maanaam yan contenu la YouTube di bëgg nga koy dugal yooyu la annonceurs yi moo gën a méngoog ñiy fay publicité soo cliquer fii di nga dem texte bi expliquer la ko autre moyen de générer des revenus man yeneen façon yoo xam ne mën nga ko am gagner xaalis ci YouTube yu bokk la yii ñu la wax ci kaw muy maanaam ngay def yeneen business jaay sa ay produits wala di def ay publicité et cetera am na ci vidéo bu ñu ko doon expliquer bi ñu ñëwoon ci TikTok yeeg yooyu voilà boo cliquer fii dina la yóbbu foofu voilà. mais comme li ñu la ko waxee yëpp après dañu si ñëw ay détails comme vidéo tay bi di ci partie monétisation bi rek la ak explication tableau bi léegi bu ñu ñëwee à droite lu ñu defal fii ci kaw paiement gis nga bu fekkee def nga mode de paiement te validé nga code secret bi nii lay def configuration terminée su fekkee nag am na lenn lu manqué ci AdSense bi tam da koy demander dafay def mu gris wax la loolu da nga ko war a def di nga mu bind fii bravo vous avez terminé la configuration des paiements mooy maanaam fiscalité bi dugal nga compte bancaire dugal nga tamit li nga xam mooy validation jot nga code secret AdSense bi su ko defee nii lay mel su giree rek am na yooyu yu ci manqué voilà fii mu defal la date du paiement bi la defal si vous avez atteint le seuil de paiement et que vous n'avez pas de rapport de paiement vous devriez recevoir vos paiements entre le 21 et le 26 du mois fii ji nga date bi nga xam ne moom lañ la koy envoyé sa compte bancaire waaw diggante le 21 ba le 26 ci weer bu ne su dee li nga am ci sa AdSense ëpp na 70 euros dinañ la ko transférer mu dem sa compte bancaire léegi nag jour bi muy jógee nag si sa YouTube di ñëw ci sa AdSense bi mën na nekk entre le 8 ba le 11 des fois mën na dem sax ba le 15 ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax léegi bu ñu waajee fii suuf lu mu def pour consulter vos revenus mensuels définitifs et les détails du paiement accéder à AdSense maanaam boo bëggee xam nag information yëpp da ngay dugg ci AdSense boo cliquer fii automatiquement su dee dina la yóbbu ci AdSense waaye nag su dee sa email bi nga xam ne si la sa YouTube nekk su dee AdSense bi nga ko monétiser AdSense bi ci même adresse email bi la nekk soo cliquer mu ubbil la si AdSense bi waaye bu doon sama kaan yi su ma cliquer AdSense bi ubbeeku lu tax parce que canal YouTube bi AdSense bi ma ko monétiser bokkul ak email bi nga xam ne moom laa ubbi YouTube bi comme ça boo cliquer lu may def daf may defal YouTube bi chaîne adresse email bi amul compte AdSense la lay defal nga bàyyi ko xel voilà su dee ci beneen AdSense nga ko monétiser léegi bu lu si des option du programme partenaire YouTube mu defal ñu fii nga compte AdSense bi toujours sa ID compte AdSense fii lay nekk lii nag lu am solo la lu tax parce que léeg-léeg am na ku mu daloon benn waay xam naa du ma tudd turam waaw am benn waayam boo xamante ni maanaam dafa dem jël compte AdSense am dem def ko ci YouTube am di fayee ko xaalis bi moom xamul si dara après dem na ay fayee ko na ñaar xobu ñetti yoon mu koy soog a xam waaw parce que lii day am soo bëggee toujours di xam ba xam sa YouTube ak sa AdSense sa YouTube bi ci sa compte AdSense la relier nga am ci ay doute toujours yomb na da ngay ñëw fii nga koy vérifier da ngay ñëw fii nga xool ID bi mu defal la ID pub bi mu ngi nii léegi nga dem ci sa compte AdSense léegi nga xool ba xam sa ID pub AdSense ak bii nekk fii ñoo nuroo suñ nuroowul rek sa YouTube ci beneen AdSense la monétiser waaw fa lay verser xaalis bi
léegi fii dina la defal date association bi waaw bi nga xam ne moom lañu associé ci AdSense bi moom la lay defal léegi nag comme li ñu la wax su programme bi jeexee waxoon naa la dañ la woon nan ngay modifier AdSense bi fii lañ koy defee mais dafa am ay tuuti jafe-jafe yu ci am moo tax techniquement dinañ la woon nan lañ koy defee insha allah rabbi lii dinaa ñëw après léegi su ma jeexalee lii wan la nan ngay demee ci AdSense bi nga vérifier ba xam sa CA pub bi ak bi nekk AdSense tax benn la solo lu am solo la bu ñëwee suuf lu mu ñu defal lu ci des mu contrat fi mu defal ni consulter les contrats que vous avez accepté y compris les conditions d'utilisation du programme partenaire YouTube maanaam contrat yi nga xam ne accepté nga ko sa digganteeg YouTube boo cliquer fii di nga ko gis boo cliquer di nga ci biir fii la ko indi lu yóbbu beneen page di nga indi na la ko fii ci sa biir paramètre moo nga dem fii ñoo bokk boo ko bëggee gis bu la neexee nga ñëw fii paramètre soo ñëwee paramètre su ubbee ko nga ñëw fii ci suuf contrat waaw ñooy bokk fi ñu lay indi fii lañ lay indi soo cliquer fii gis nga mu indil la benn contrat baa ngi nii mun nga ko lire ba mu jeex soo affiché fii mu cliquer la deuxième contrat bi lii yëpp nag lire nga ko ak liiroo ko yaa ko accepté nga bàyyi ko xel yi nga fii lu mu ñu defal xam benn détail bu ngeen fii ñu waxaale ko comme ngeen revenu lié à la publicité YouTube vous verse la ji nga 55% des revenus net YouTube ñi ngi wàññi de lii nii daanaka ay 67% la woon léegi ñu ngi koy wàññi ba 55% ci kanam tuuti ba moom 50% lañ koy def 55% voilà moom la lay verser ci li sa chaîne di gagné moom mu jël 45% jox la 55% waaw YouTube nag mi ngi wàññi waaw mi ngi wàññi baax a baax voilà léegi boo nee suuf la muy defal quitter le programme partenaire YouTube su doon da ngaa dem tey ba daal monétisation bi da nga ko bëgg dindi sa chaîne yaa xam la moo nekk sa raison fii ngay cliquer mu yóbbu la ci AdSense nga confirmer daal di dindi monétisation bi su ko defee sa monétisation yëpp daal di deñ waaw wane woon nañ ñu ngi koy defee parce que démonétiser woon nañ Galsen Tube bi wan leen nu ñu koy defee après monétiser waat ko loolu wane woon nañ ko voilà loolu mooy li nga xam ne moo si aju léegi nag sa comme ñu tëjee ko CAP bi soo bëggee vérifier ndax mook bi AdSense bi ñoo nduroo ñu dem ubbi compte AdSense bi woon la léegi boo duggee sa AdSense lan ngay def da ngay ñëw nga cliquer paiement voilà boo cliquer paiement nga xool fii ñu suuf fii mu la defal paramètre mu defal la AdSense léegi ji nga CA pub baa ngi nii CA pub bii ngay xool ba xam mook ak bi nekk ci sa YouTube ñoo nuroo xam nga benn la suñu nuroowul rek y'a problème voilà kon vidéo bi fii lañ koy yemale di leen remercier seetaan bi ngeen ko doon seetaan ba vidéo bii di si topp incha allah rabbi bii di ñëw dinañ ñëw nag defal leen marchandising nan nga koy programmer ci sa chaîne pour mën a di gagner xaalis ci ay produits yooyu jaay ci sa chaîne YouTube kon ñi ngi leen sant leen gërëm seetaan bi ngeen doon seetaan jërë ngeen jëf